courant bi ñëpp ko war a kaas yokku bi ma yokku teguñu ko fenn daganul baaxul yiwul sellul jaaduwul riba la waaw ñoom li ñu expliqué àq la ñuy lekk pétrole bi yokku nañu yokk loolu nit ñi mën nañ ko dégg charge yi yokku nañu yokk mën naa ko dégg mais dañu ma yoreel ay bor parce que école yi fayuñu hôpital yi fayuñu mairie yi fayul yenn institution yu bëri fayuñu mais ñooñu dañoo am budget bu ñu war a fay dañuy fay ñooñu dañoo aju ci état dañuy fay bu ñu fayul nag ñu ñëw di koppartu alalu askan wi loolu jaaduwul te du yoon teguñu ko fenn moo tax ñiy xeex loolu la ñuy xeex lu noble la lu baax la nañu bàyyi wërsëgu jàmbur yi ñuy dompat parce que nit ñi xëy na xamuñu lu xew sax seen yoon am na ñoo xam ne àddina dara xamul loo leen teg rek ñu tegoo mais am na ñu nanguwul lool muy SDE muy Senelec ñooñu ay entreprise la yoo xam ne wala ay société la yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom bu ñu leen noot nañu woyofal seen kaw ministre de l'énergie bu Japon moom la ñu dénk wàllu courant dafa coupé 20 minutes courant dafa coupé 20 minutes mais bi mu ñëwee di jébbalu askan ñu ngi ko dajale ci mbooloo bu bare mu taxaw incliné sëgg 20 minutes di jéggalu askan wi 20 minutes yi courant bi coupé ministre bi ci boppam moo ñëw di jéggalu 20 minutes yi courant bi coupé mu sëgg seen kanam 20 minutes di jéggalu xam nga kooku xam ne àq ñi ko jiital loolu mooy yoon mooy aw xeet boo leen jiite da nga leen di bëgg da nga leen di yërëm da nga leen di sot bëgg leen comme ni ngay bëggee sa doom ba doo bëgg dara lu metti seen kaw loolu ku ko mënul waruñ la dénk lu ñëpp mboom ñun nag lan la ñu gis fii demal la 22 bi passé 22 novembre soirée Senelec dafa organiser soirée le 22 jox ko benn musicien boo xam ne ministre la ci nguur gi loolu sax est-ce que xel nangu na ko nekk ministre nekk musicien di encaissé ci turu ministre nga yow mais doo dindi sa ministère bi nga def musique ñu tëggaloo ko soirée bu leen di tëggal soirée le 22 le premier ñu yokk courant parce que dañoo am ay jafe-jafe di tëgg ay soirée man yenn yi est-ce que jom la sax yenn yi du jom waxante dëgg waaye yenn yi du jom nañ ko bàyyi waaw ñiy défendre consommateurs yi tamit mënoo nekk kuy défendre consommateurs yi ba pare nekk ministre conseil mënul nekk ministre nekk défendre consommateur yi mënut a nekk mën a féeti ci askan wi féeti ci état muy ku mel ni waa ASCOSEN dañu bëri ay tappale torop ñoom ñu ngi justifier yokku ci te ñoom nee nañu askan wi la ñuy xeexal ñu taxaw di ñu justifier lu tax ñu yokku loolu kenn du ko topp kenn du xool lu tax ñuy yokku waaw li tax ñuy yokku ñëpp xam nañ ko ñoom ñoo ko expliquer seen bopp déficit yi fa mu amee xam nañu ko dem ñu jëli ko